waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. dal leen ak jàmm ñu ànd xëy yër yéene kaay ñu xëyandoo titre ba bari teg ci wane wu gu metti ci la nekk moom njiitu réew mi di Macky Sall waxuma ko Moussa Touré moo ko wax waa Direct Info Moussa Touré la mu leen xamal mooy lu jëm ci groupe consultatif bu Paris njiitu réew mi di Macky Sall moom mi nga xam ne mu jiite ndaje ma wane wu gu mat sëkk la sa Macky Sall di def teg ci def fii fu amateur turbine yéene kaay mu ñu xamal nañu njiitu réew mi di Macky Sall ku bañ ko critiquer la Macky Sall boo ko critiquer rek xol ba jóg mu funke yéene kaay gi mu ñu xamal nañu Mamadou Ndoye mi nga xam ne moo jiite LD fan yi ñu génn mu doon ŋàññi njiitu réew mi di Macky Sall ci lu jëm ci plan Sénégal émergent yéene kaay gi de la turbine mu ñu xamal nañu yàggatul dara moom Mamadou Ndoye ñu dàq ko ne ali yëpp njiitu réew mi la di Macky Sall ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Macky Sall la ñu xamle mooy Mamadou Ndoye nañu ko dàq ci gouvernement bi ne Mamadou Ndoye moomee ab opposant la le quotidien yéene kaay mu ñu xamal nañu xeex ba dox na ci diggante ñi nga xam ne ñoo ànd ak njiitu réew mi di Macky Sall lenn warulu ko lu dee élection locale yi nga xam ne moom lañ dëgmal ne ñi nga xam ne ñooy waa APR dañoo yaakaar ne lu neex rek ci ñoom daal la baax yéene kaay gi mu ñu xamal nañu mairie yi nga xamante ni waa Benno Siggil Sénégal ñoo fa nekk waa APR bu njiitu réew mi di Macky Sall fuqarte ko ci seen loxo la ñu bëgg ci élection locale yi loolee moo tax yéene kaay gi mu ñu xamal nañu guerre ba door na l'observateur ñu fekk fa Mariam Badiane la mu xamle mooy mairie bu meex mu Sacré-Cœur la soxla te maanaam candidat la ci élection locale yi moom Mariam Badiane le populaire ñu fekk fa maire meex mu Sacré-Cœur di Barthélémy Dias doomu Sampo Dias bi la mu xamle mooy képp koo xam ne jamono ji yaa ngi wax la ngay wax na nga ko assumer maanaam na nga ko dëggal te Ama Diop mi naan man ak Ousmane Tanor Dieng dañoo xaaj maison du parti jaay ko Ama Diop moomay dinaa ko yóbbu si yoon transaction illégale maanaam njaayum suuf moo xam ne jaarul si yoon bu amoon si maison du parti kay signé permis ba ngir ñu nag am lenn loo xam ne ñoo ngi ko fay tabax du kenn ku du Khalifa Sall maire Dakar Khalifa Sall la mu xam ne ci yéen kay gi de la populaire nee na du moo sa contre ki nga xam ne mooy Ousmane Tanor Dieng saa su Ousmane Tanor Dieng jàppee dafay jàpp waaye du bàyyi ba Ousmane Tanor Dieng jaar fële muy jaar fa sa des sama jaare nu na ñëw ci yéen kay gi du l'Observateur mu ñu xamal lan ñu Barthélémy Dias ni ki démb dafa woo taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo nekk ci l'Observateur ne leen nag jamono ji maanaam damaa bëgg droit de réponse Ama Diop mi ne damaa jaaye maison du parti xaaj ba man ak Tanor Dieng dama ko bëgg a tontu waaye nag li wér te wóor mooy à la une ngeen may def journaliste yi nekk ci l'Observateur ñoo dëgër bopp lank kandaari la ñu def yéene kaay gi ñu fekk fa Awa Gueye première vice-présidente assemblée nationale la mu xamle mooy liggéey bi nga xamante ni dénk nañ ko Mariam Badiane gestion ba nam koy doxale dara jaaru so yoon ay jafe-jafe ki manquement yu rëy moo ca am cay jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci APR ñoo mën a jaay doole Adji Mbergane Kanouté mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar jigéen ñi nga xam ne nag ñoo bokk ci APR la ñuy sàkku ci njiitu réew mi di Macky Sall mooy nag maanaam Adji Mbergane Kanouté mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ñu daal ko fay jëlee teg fa jigéen goo xam ne ci APR lay bokk yéen kay giite enquête mu ñu xamal nañu Abdoulaye Wade mi fi nekkoon ci réew mi di buum mi dafa mel ni Abdoulaye Wade tekkeetul dara ci réew mi wala tekkeetul dara ci Parti démocratique sénégalais ne Abdoulaye Wade bu njëkk su mu saa wax kenn du ci teg baat te Abdoulaye Wade léegi day wax cadre yi nekk ci Parti démocratique sénégalais jël ko sànni sambalit ma libération yéen kay mu ñu xamal nañu benn ngi nii Abdoulaye Wade barki dem moo njaay cadre yi nekk ci PDS da ko bëggoon a tas sampaat yeneen cadre ngir ñu jàppale ki nga xam ne mooy Karim Wade libération yéen kay mu ñu xamal nañu dil ba yàqu na l'Observateur impôt et domaine xaar na ñaar lu toll ci fukki agent yoo xam ne ñoo ngi doon liggéey sa impôt et domaine jël nañ leen niki démb lañu leen yóbbu fi nga xamante ni mooy Rebeuss li ko waral nag mooy ak càcc ci gu rëy goo xam ne amal nañ ko foofee nga xam ne mooy impôt et domaine journal bii de L'As mu ñu xamal lan ñu Doudou Wade bu Parti démocratique sénégalais émission bi mu doon def ci 2STV ba mu fa pare da doon wàcc ci escalier yi moom Doudou Wade damm la def jël nañ ko yóbbu ko Paris la France yéen kay gi de l'Observateur yóbbu ñu Louga jëlañu fa yóbbu ñu Diourbel jëlañu fa yóbbu ñu Thiès jëlañu fa yóbbu ñu Kaolack journal bi xëy dikkal ñu ci moto Jakarta yi ak élèves yi nga xamante ni moto Jakarta yi moo leen di yóbbu waa l'Observateur fa ñu njëkke mooy dawalkatu Jakarta yi nga xam ne ñoo nekk sa Louga lycée Malick Sall bi nga xam ne jigéen ña fay jànge moto Jakarta yi ñoo leen di yóbbu dawalkatu moto yi la ñu xamle mooy dañuy génn ak élèves yi waaye nag dara ñoruñu si ne élèves yi ñoom te ñun xam nañ ne dara ñoru leen si li leen si ñor mooy ñu leen di yóbbu suba ngoon guddeeg bëccëg ba ñu demee sa Diourbel lycée Ndayane ñi élèves yi ñu fa fekk la ñu xamle mooy dawalkatu moto Jakarta yi nubu ñu leen seen moto yooyu moo ñuy teel ne ñun élèves yi bu ñuy jàngi dañuy bëgg ku ñuy yóbbu dañu andiwaat ne amuñu xaalis boo xam ne mën nañ koo fayee bis bu yàlla sàkk ñi nga xam ne ñooy dawalkatu moto Jakarta yi li gën a yomb mooy ñu génn ak ñoom génn goo xam ne duñu ko gëm Kaolack yéen a kaay ki mu ñu xamal la ñu sa lycée Fall Jooje Njaaye dawalkatu Jakarta yi la ñu xamle mooy élèves yi duñu
bëgg lu yomb teg ci bëgg xaalis yéene kaay nga yóbbu ñu Cees dawakatu Jakarta yi benn waay bu ñaan mi du la mu xamle mooy élèves yi nga xamante ni ñoo nekk fii si lycée yi ñu leen di yóbbu suba ngoon guddeeg bëccëg élèves yi dañoo gaaw si joxe seen numéro beneen waaye dawalkatu Jakarta la bi ñu ko laajee nee na élèves li leen jaaxal mooy gaaw a joxe seen numéro teg ci gaaw a joxe seen bopp. waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe si seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokkoo leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg si yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom si produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko si anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse